anhu sëriñ bi ñu ngi ñaan digal ci kàddu yi te di def tawasul ci jëmmam ji nga xam ne jëmmi sang la macha allah ñu ngi def tawasulu ci jëmmam jooju nga xam ne moom mooy xaatimul xadaraat nekk imaamul arifin te loolu yépp ñu mën cee indi ay dalil yu leer macha allah kon ñu ngi def tawasulu ci moom di ko nuyu bu baax di nuyu suñu waajur yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo ba Mbuur muy yaay sëriñ bi muy yaa Aysatu ñu ngi koy nuyu ak mbooleem délégation bi nga xam ne àndal na ko ñu ngi nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy ummul arifin ñun tur boobu lañ ko jox muy yaa Aminata ñoo ngi koy ziyaare bu baax macha allah di ko tatagal bu baax di ko dokkeel di wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci teewaayam ci jotaay bi macha allah bés bii nekk bés boo xam ne yàgg nañ koy waaj ci ay weer dem bam des ay bés mu dem bam des ay heure yàlla may ñu dem ba toog ci nii kon dañuy sant yàlla wax ne yàlla nañu yàlla dimbale ba nga xam ne ñun ñëpp niñ fi teewee ci bismillahi rahmaani rahim yàlla dañu koy dimbalee ba kenn ku nekk delluwaat sa kër ci alhamdulilahi rabbil alamin màngaale nag mbooleem xewal ak mbooleem jëriñ te sikkuñ ci loolu li tax sikkuñ ci mooy jotaay bi li ko waral tey mooy dañ koo organiser ne lan lañ ci jublu mooy ziyaara suñ sëriñ te niñ koy waxee jamono bu nekk a ziyaara ziyaara lu muy firi mooy dolleek kon taalibe bi yëpp ne moom am na nammeel ci yàlla am na loo xam ne des na ci moom mu war ko am jamono bu nekk mu ngi soxlawoo dem di ziyaara ki nga xam ne moom mooy sëriñam kon dañuy wax rek lan moo tax tey ñu organiser ziar bi lan moo tax ñu organiser ziar bi ak tamit ki ñuy ziyaare lan moo tax ñu jug ne dañ koo war a ziyaare buñ demee ci ki nga xamante ne tey li ñuy wax ne dañuy wax li nga xam ne moom moo tax ñu teew fii ne dañuy ziyaara suñu sëriñ ndax yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ñu jëlee ko ci ki nga xam ne warawaa am Ubaydatu ibnu Saamit mu jëlee ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu lu mu wax yaqulu llahu azza wa jalla yàlla mu màgg bi dafa wax ne ci hadisul qudsi ne xaqat mahabati sama mbëggeel war na ci kan la war lil mutahaabina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya wal mutasaadiqina fiya wal mutajalisina fiya bàyyi mu ne yàlla wax na ci hadisul qudsi ne xaqat mahabati sama mbëggeel war na ci ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir yàlla amul sikk ne jotaay bii ñi fi nekk ñëpp bëggante nañ ngir yàlla waaye joxante nañ seen alal ngir yàlla ndax kenn ku nekk sa alal jóge na ci sa poos dem ci loo xam ne mooy taaral jotaay bi amaa ndox la boo xam ne nit mu ngi koy naan wala boisson la boo xam ne nit mu ngi ko fi naan wala lekk boo xam ne nit mu ngi ko fi lekk kon ñu ngi dimbalante ci suñu alal di toogandoo ci li nga xam ne yàlla rek moom moo tax te loolu rek moom mooy ziyaare kon loolu jar na ñëpp toog pour ziyaare ziyaare mooy ziyaada kon yow miy ziyaare boo ñëwee ba ziyaare boo ñibbee war ngaa xam sa ziyaare nangu na wala nanguwul ndax nee nañ ziyaare mooy doole kon man su ma ñëwee ziyaare sama sëriñ dellu war naa xam ndax sama ziyaare nangu na wala nanguwul lu tax ne ma koy xamee mooy war naa am tëbb yu roo xam ne rogalaat la sama xol bi mbëggeel goo xam ne dafay yokk sama xol bi duulanoo di mahaba ziyaara mahaba ziyaar boo xam ne ziyaara mbëggeel la ndax ziyaara li muy dolli mooy mbëggeel ci xolab taalibe bi kon taalibe bi jamono bu nekk war nay jóg dem di ziyaare li nga xam ne moom mooy sëriñam ba tey bàyyi ñu koy indi mu ne wa tamatilul muridu ziyaarati fil xaalibil azmaani mu ne yéex gi nga xam ne taalibe daf koy yéex a ziyaare ci lu not ci jamonoom mu ne dalilun qaati'un dalil la boo xam ne bu wër la ala adami sidqihi ci ñàkk dëggoom
wa adami izdiyaadihi billahi ak ñàkk a dolleekoom ci yàlla. kon taalibe bi fekk ziyaara ji wut dañuy xam ne moom mi ngi ci ak wàññeeku li muy tegtale ñàkk a ziyaaraam mooy mi ngi ñàkk li nga xam ne moom mooy dolleeku. te Baay waxaat na ne taalibe mu ne xam leen ne fa'lamu xam leen laa yataraqa du yéeg al muridu taalibe bi bi taqarrubin misla ziyaar mu ne xam leen ne taalibe du yéeg benn yéeg bu gën a gaaw lu ko mën a yéegalee misla ziyaar lu mel ni ziyaar. kon ziyaara nekk na loo xam ne lu am solo la moo tax ñu ñëwoon tey ziyaare suñu sëriñ. kon lii rek doy na jàngale ne kon ziyaara dafa war jamono bu nekk taalibe bi ñëw ci kër sëriñ bi di ko ziyaare ndax doomu aadama bi Baay dafa wax ne li fu aadi aybun li nafsi aybun li fu aadi aybun li ruuhi aybun laysa fii rayb. bakkan bi dafa am sikk, xol bi am sikk, roxo gi tamit dafa am sikk. mu ne sikkut nekkut ci li ma wax nii waaye su boobaa nag ki nga xam ne moom moo la sut ci yàlla kooku rek moo la mën a dindil sikk yooyu. kon ziyaara dafay dindi loolu. kon ba tey ziyaara mooy ziyaada. kon lii ay dalil la yu leer yoo xam ne mën nañ ci tënku rek organiser li nga xam ne moom mooy ziyaara. waaye bu ko defee ndax ki ñuy ziyaara nag matee na ko ndax di nga dégg bés bu set nit ki naan damay ziyaara waaye ndax ki muy ziyaara moom mat nañu ziyaare ko. ndax ziyaara boo xam ne yow sax jour yaa ngi ne damay ziyaare te yow yëgoo benn dolleeku ci yow war ngaa xoolaat ba xam yow ñàkk a dolleeku bi ci yow la nekk wala ci ki ngay ziyaara ci la nekk. waaye ñun li ñuy tontu mooy ñun ki ñuy ziyaara mat nañu ziyaare ko. mooy léegi rek wax na ko ci discours bi sëriñ mooy koo xam ne ndax Ibnu Ataayillah ci kam bu mag boobu dafa waxoon ne sëriñ nekkul koo xam ne dafay jàpp sa loxo rek ba ci bunt bi mu bàyyi la foofu loolu mooy ñooñ sariya. waaye nag sëriñ mooy koo xam ne dafay dugg ak yow ba ci biir néeg bi nga xam la ca biir koo koy sëriñ. wax na ci discours bi léegi ne sëriñ mooy koo xam ne dafay jàpp sa loxo ndax bàyyi loolu la wax ne boo ñëwee ci man damay jàpp sa loxo ne la ha anta wa rabbuka yaa ngi noonu sa borom a ngi noonu. loolu nag leeralal nañu ne loolu du maqaama fanaaw ndax xaalal fanaaw boo ci nekkee sëriñ bi la sóob sax danga ko naan amoo. kon war nañoo taxaw foofu ha anta wa rabbuka kon du foofu. kon ha anta wa rabbuka yaa ngi koy amee ci bi nga defee baqaaw foofu ngay amee ha anta wa rabbuka yaa ngi nii sa borom a ngi nii nga xam mën a teqale yàlla mën a teqale mbindeef bi te Baay waxoon na ne nag loolooy aarif. aarif mooy koo xam ne mën na teqale yàlla ak mbindeef nga nekk fi yàlla nekk fi nga mën koo gis ci lu leer ngay seede loo xam ne mooy lu am la nga koy seede ngay seede luñ am ñàkk nga koy seede ci lu am. fii la sëriñ bi nag demee ak ñun ba ñu tarbiyaa ci faydu 2006 la ñu nekk ci faydu ba am fukki at ci faydu ndekete yoo ñun loolu yëpp ay majzoob lañu woon nekkuñu woon aarif. waaye ba ñu xamee ki nga xam ne mooy Seydi la Pape maa ngi wax rek lan moo tax ñu koy ziyaare ndax nit ki lépp lu mu def war na teg ay dalil yu leer ne man li may def nii lii moo tax ma koy def. ñu def ci faydu 10 ans yaakaar na ñun ay aarif lañ ku wax ñu dàq wax nekkate yoo ñu ngi ci xaddamul uulaa ñu ngi ci dëggu gu njëkk ga ñun seqee bi ñu nekkee benn jéego. bañ ñëwee ci moom Baay wax na ko léegi ci discours bi fa yaati masihun wa rijaaluhu bi diini imaamil hashimi yatadayanu hunaalika amal faydu la shakka lan tara si waa aarifi billaahi wa saraw mutxalu. kon boo ñëwee ci rubu ibnu Malik ci pàkkab ibnu Malik foofu ay aarif rek nga fay fekk. kon lii ndax jarul ñun chaque jour ñu koy ñëw di ko ziyaare ndax jaru ko jar na lu ko raw chaque jour ñuy ñëw di ko ziyaare di ko màggal ngir li nga xam ne def na ko ci ñun. Baay dafa wax radiyallahu anhu
ci ba tey li nga xam ne moom mooy njëriñal ziar ndax ziar mooy ziyaada bi firi yokkute bàyyi ay nit dañoo ñëw ziyaare ko si ko fekkuñu ko fa ñu ñëwaat beneen yoon ziyaare ko fekkuñu ko fa biñ ñëwee ñetteelu yoon ziyaare si Mawlana Cheikh Ibrahim ci lañ ko fa fekkee Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xamee ne fekk nañ fa bàyyi ngi jégalu bi nga xamee ne ñëw nañ fekk nañ fa bàyyi radiyallahu anhu mu wax leen ne ba ngeen ma ziyaare see daaw jéeg fekku leen ma fi woon daaw ngeen ziyaare ma man bàyyi fekku leen ma fi ren da ngeen ma ziyaara fekk ma fi ba tey sax fekku leen ma fi yàlla ngeen fi fekk loolu nan lañ koy déggee ndax bàyyi waxoon na ne wala yekku xisru diin hadda muhibina bali lubbi maadaataay xollitu diine nekkul cëri samay àndandoo waaye nag seen cër mooy la crème des crèmes mooy cëru àndandoo Mawlana Cheikh Ibrahim ni ñuy déggee ne ñëwoon nañ ñëw bu njëkk ba fekkuñ fa bàyyi ñu ñëw daaw fekkuñ ko fa ren duñ ko fa fekkee mu ne man ngeen fi fekk waaye fekku leen ma fi yàlla ngeen fi fekk xaqan ndax alxaqu moo am ak alxaqaiqu alxaqu huwa Allah mu yabal ay xaqaayiqam bi ngeen ñëwee ci mazharul ismi kii borom maqaama bi ngeen fa fekk ñu ñëw ci borom mazharul wilaaya borom maqaama bi lañ fi fekk waa kon suñ ziyaaree daaw jéeg fekkuñ ko fa ziyaare daaw fekkuñu ko fa ren bu ñëwee dañ ko fay fekk parce que nag moom mooy ki nga xam ne mooy buñ mazharul zaat kon buñ ñëwee ñetteelu ziyaare ba dañ fay fekk Mawlana Cheikh Ibrahim parce que moom moo taxaw ci mazharu xilaafa muy ñetti mazahir mu jël lépp nag ne delloo ko ci yàlla ne ñëw ngeen fi ñaari yoon fekku leen fi ñetteelu yoon bi ñëw ngeen fekku leen ma fi waaye ba tey fekku leen ma fi yàlla ngeen fi fekk ma ne xaqan ndax nit ki ko yónni doolee ki ko yónni lay demee dama ne alxaqu huwa Allah yàlla mooy dëgg alxaqu huwa Allah mu yabal na alxaqaa'iqu yabal ay xaqaa'iqam kon kay doolee yàlla la ñuy demee waaye ba ñëwee ci ismi ñi ko fa xàmmee ziyaare ko lan mooy tegtale ne seen ziyaara nangu na dañoo ñëwaat ci mazharul wilaaya seen ziyaara nangu ñu ñëwaat ci mazharul xilaafa wallahi su ñëwee ziyaara si baay dañ ko fay fekk nag dañ ko fay fekk parce que loolu foofooy wàccuwaayam kon dëgg-dëgg ziyaara lu am solo la pour taalibe bi ziyaara nekkul lu mooy jamono bu nekk rek di yokku taalibe bi kon ñun lii mooy li nga xam ne moom lañ àndee jëmm ju tedd ji muy Seydi wa Mawlaaya Papa Samba Thiaw dañuy wax ne fi ñu jaar ak moom dëgg la kenn ku nekk ak mu yow fi nga jaar ak moom tey mënuñoo ñàkk a bañ a wax ci moom ndax dañuy wax ne sax la personne sax duñu intéressé waaye nag dëgg-dëgg mënuñoo ñàkk a bañ a wax ci moom ndax tey jour bii dafa coïncider ak jour anniversaire am muy le 14 février kon mënuñoo bañ a wax ci moom ndax may gi nag dafa rëy may gi rëy na wallaahi may gi rëy na dañuy sant yàlla bu baax ci àndoo gi ñu àndoog moom ndax loolu may ak yàlla la dafa am ñoo xam ne nekkul kum neex rek nga fréquenté leen wala nga daje ñoom déedéet dafa am loo xam ne may ak yàlla la inna fadla bi yadillaahi yutiya man yasha ngëneel ci loxo yàlla rek la ne moo koy jox ku ko neex waaye may nañu ngëneel goo xam ne yàlla nañ ko xam ba mën a jëriñoo njëriñ li nga xamante ne nii moom moo nekk ci moom ndax nit koo xam ne danga koy xam jaayu la daraja jaayu la dara te li ci gën a yéeme mooy yow boo nekkul koo xam ne sax muusoo tuuti pour nga jëriñ ci moom day doon loo xam ne lu jafe la ndax loo mën a doon dina la wan yar boo xamante ne yow da ngay mujjee am kersa moom rek mooy sëriñ boo xam ne dafay toog taalibe yi toog dend ak moom ndeysaan wàccee boppam daa ko foor maye sa daraja yombul waaye ku maye darajaam bi duñu toogee ba mu yàgg di ko xool des fois ñun dañuy am kersa si moom
ci yar gi ñun suñ ko gisee dañuy gënoon ne il faut ñu dem jéem a jàngiwaat luy yar ci yar gi ci dal gi waaye loolu yëpp nag li ñu ko gën a neexati mooy ci joxe xam-xam ci bëgg xam-xam ci joxe xam-xam tey bari na koo xam ne dangay ñëw ci moom mu doon sa sëriñ mu ne la ismul azam de nekkul taalibe bu nekk ko war a xam dangaa war a dem ba màgg ba toll fii nangam ndeysaan sirul akbar waroo leen ko jàng mais li ñu waxoon bàyyi lépp loo xam ne daf ko indi pour ñun la li may wax toujours bàyyi bi ñu ñëwee apporter nouvelle génération bi ay preuve concrète waa preuve yooyu suñ ko fi bàyyee ne lii waruñu ko xam kon ñun fan la ñuy teg pour mën a sukkandiku ndax bàyyi loolu la wax arumuri dal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil diini jadidi misaala waaye léegi ñun preuve yooyu buñ ko bàyyee ne duñ ko wax duñ ko xool parce que secret la waa secret kay dañ koy xamle waaye biñ ñëwee ci moom xijaab yooyu nekkoon suñ kanam yépp daf ko dindi lii mooy majjum lii mooy aarif te képp kuy oote woo taalibe Baay ci lii nga war a def mu doxat ñun ci loolu tàyyiwut benn yoon yokkatul benn yoon su tayal dee am ñun ñoo tayal su yaafus amee ñun ñoo yaafus waaye ku sawar la ci joxe xam-xam ku sawar la ci di soddee jamono bu nekk ci ñaax nit ñi ci sàkku xam-xam ak tënku ci li nga xam ne nii moom mooy diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lii tegtalee rek le daayira boobu ñu ñëw mu nga xam ne moom mooy li may wax Rubon Ibnu Malik boobu ñu ñëw li lay tegtal ne Baay li mu waxoon dëgg la mooy da ngay gis ne parce que dafa bëri ci faydu ñoo xam ne tey tarbiya naa xam naa yàlla julleetuma wooratuma loolu du dëgg loolu day tegtale de dangaa ñàkkaa xam moo tax ndax nit ki su xamee sax lii julli ci moom kenn du ko njëkk a julli ndax soo ñëwee ci alxadaraatul xamsa ku taxawee julli yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te buñ ne ay jullit ngeen ñun ñëpp ñu ne waaw ay jullit lañ xoolal julli lim taxawee ci yow nit ki mën a toog ne moom du julli te jullit la dangaa oote woon ne jullit nga rek waaye doo jullit parce que neex nañ ne julli mooy ponk gi nga xam ne mooy dëgëral li nga xam ne moom mooy diine bala ñoo xool dara yow sa julli la ñuy xool ba pare kon munoo ne taalibe Baay nga di askanoo ci Baay doo julli doo woor loolu ay caaxaan kese la Baay wootewul loolu bi zaahiri sarai wa nuuril mubiini rabbi salikina bila shakkin wala rayb Baay lu leer la teg loolu buñ ko bëggee xam nañ dellu ci mbindam Baay laam-laamee amul sëriñ bi lii la wax lii am na wala amul déedéet ñun ñëpp nañ dem dellu ci mbindam Baay suñ ko defee duñ sonn waaye naka sëriñ boo xam ne danaan taalibe bi lii nga war a jàng la nga war a jàng loolu doy na waar de te yow nga war a gindi taalibe bi waaye damay wax ne nag ku gindeekuwul munoo gindi kenn waaye ku dugg sa néeg ba xam xool sa bopp peese sa bopp yow war ngaa xam ne yow war ngaa yare wala waroo yare kon ngel la waaye bu ñu gaar ñi nga xam ne dañoo namm yàlla seen xol mar yàlla ñu bëgg ko uti buñ leen gaar te yàlla Baay wax na ko yàlla déclaré na guerre ñi nga xam ne sadda naasi an sabilihim dañuy tënk nit ñi ngir jëm ci yoonu yàlla loolu mooy lan mooy nit ki su ñëwee ci yow nga wax ko loo xam ne dëppoo wut ak li war a am su boobaa yaa ngi koy gaar ci yoon ak yàlla waaye ñu ngi sant yàlla beneen yoon ci may gi tey moo ñu jëlee ci degré boo xam ne bu suufee la yóbbu ñu ci degré bu kawe duñ denc di ko sant duñ denc di ko ñaanal yàlla fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla su la xéewalee xéewal gi danga koy waxtaane nekkul dañ ko toog di ko tagg déedéet parce que tamit nit ragal péete day xañ a wërsëg yàlla may na la ne la sama may fësalal man may gi ma la may yow sa jëmbi ji rek sax yaa ngi fësal yow yàlla sa bind gi mu la bind yaa ngi sañse ba rafet di sangu ba set di xeeñ lu neex yaa ngi fësal may gi la yàlla may bind la nga nekk doomu aadama waaw pourquoi bu la yàlla mayee beneen xéewal boo xam ne bu rëy la lan moo tax doo ko manifester nga wane yàlla may gu rëy gim la may ñun kii la ñu yàlla jagleel kii la ñu yàlla booleel ñu ngi ñaan yàlla gën ñooy dimbali wallaahi bañ gën a xam moom mooy kan
tey nekk bis boo xam ne bisu anniversaire am la guddal nañ te wax ji daanaka waxi ku xër la rek di wax waaye xamul sax li muy wax waxi ku xër la rek di wax waaye ñu ngi ko naan joyeux anniversaire Seydi la Pape Thiaw dundal wéral incha allah te da ngay dund wallaahi dafay dund incha allah parce que lu tax mooy la muy def ca xolu jaam yaa dañ ne yàlla ku kontaan rek yàlla du ko delloo loolu lañ wax te ñun kontaan nañ kon gëm nañ ne day dund Seydi la Pape dundal te da ngay dund incha allahu rabbi